أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent sallallahu taala alayhi wa sallam di nuyu mbokku internet yëpp mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi suivre suñu chaîne bi di Al Batinu woy abonné yi ak ñi abonné wul ñoo leen di ñaan ñu abonné tey partager vidéo yi dimbali ci jaamu yàlla yi di aimé it macha allah di wax ne dikkati nañu ci secret bu am solo lool bi ngeen jàkkaarloo ci balaa loolu ñu leen di bégal ci secret boobu ngeen jàkkaarloo ci écran bi mu di nopp bi nga xam ne jaaro bayre la ala kulli xaal mu di jaaro bayre bu yéeme nag bu am doole lool ci lu jëm ci nopp jigéen wala nopp góor wala nopp li nga xam ne mooy sa patron bi ngay liggéeyal nga bëgg mu dégg la bàyyi la xel incha allahu rabbi no boobu nag nekkul lu ñuy joxe ci internet bi noonu ndax dafa bokk ci nopp yi mag ñi nëbb en tout cas koo xam ne yàlla wërsëgal na ko ba mu am ko ñu defal ko comme ni mu waree ba mu doon jaaro mu takk ko ci kàttanu yàlla ginnaaw jour bi mu ko takkee dina ci gis changement diggante moom ak ki mu nekkal incha allahu rabbi lu ñu garanti la liggéey nañ ko miraaran wa tikraaran macha allah bii ngeen gis nag ñu indi nii moom la ñu fas yéene bégal leen moom it ci li nga xam ne nii noob lay dox nga xam ne ñoo ngi ko liggéeyee ci sirrul fatiha muy xaatim boobu ngeen di gis mu di musallas nag daanaka borom xam-xam yëpp xam nañ ko ci lu jëm ci wàllu woowu waaw mu di musallas bu am doole moom nag dafa am bés musallas dafa am bés murabba bés muxammas bés ba xaatim yi jeex bu ci nekk dafa am bés bi nga xam ne moom lañ koy liggéey loolu nag da ciy baax ki koy liggéey xam ban. waaw comme niñ ko waxee xaatim boo ci gis rek dafa am bés bi nga xam ne moom lañ koy liggéey bokk na ci bés yi musallas am na bésam murabba ba xawaati bi jeex waaw xëy na bu ko nit ñi soxlaa danañ ci mos a def vidéo léegi bu liggéeyee li nga xam ne moom mooy fatiha gi dugal xaatim bi ci biir miim yi ginnaaw ba mu xisaabee seen tur ñoom ñaar ñi muy nopp mu xam seen ñoom ñaar ci ban biddiw la ñu daje ci ban bés la ñu daje mu liggéey ci xaatim bi ci waxtu woowa wallahi lazim bu ko liggéeyee 24 heures waaw du diire 24 heures te gisu ci résultat bu leer nañ incha allah bu ko ëppee rek te gisu ci résultat liggéey bi jàppul liggéey bi baaxul jóom na ci ni mu ko liggéeyee incha allah rabbi bu ko defee noonu daal bind fatiha gi ba mu egg miim yi da koy ubbi dugal ci xaatim bi dugal ci taalib ak matlub mooy kiy sàkku ak kii ñim koy sàkku ci wàllu noob gi incha allah mu bind ko ñetti kayfiya benn bi day xool fu set mu sëf ko fa beneen bi da koy liggéey ci